بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yow mi déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. bokk yi, bala ñoo tàbbi ci waxtaan wi ni ñu koy faral di defee, fàttali rekk ne ñoo ngi ci fukki fan yu mujj yi te alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nee na woon ñu dàkk ci laylatul qadri. kon nanu yokk lépp lu baax lañ doon def ngir sunu jëf yooyu mën a dëppoo guddi gi doon laylatul qadri ba ñu mën a làq nga ne li ci nekk. mbokk yi, dañuy wéyal ba tey rekk waxtaan wi nu nekkoon démb. assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi, li ci nekk ci ay ngëneel kenn mënut a waxtaane lépp. alfaasi wax na ci sharhu dalil ne nekk na ci téereb ibnu farxun alquratabi ñu ne am na fukki mbir yu am solo lool yoo xam ne assalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dina ko may ki koy def. maanaam kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. bi ci njëkk mu ne mooy salaatul malikil jabbaar, muy julli gi yàlla di julli ci ki koy def, maanaam ci kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. leeraloon na nag am solo julli goo gi suñu borom subhanahu wa taala di julli ci kiy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtaan yi jiitu. ñaareel bi mooy shafaatu nabiyil muxtaar, rammu gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di rammu kiy julli ci moom. ñetteel bi mooy al iqtidaau bil malaikati al abraar, muy roy gi ngay roy malaayka yi, ndax ñoom ñoo la jiitu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax yàlla dañoo xamal njëkk ne moom malaaka yi dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, soog ñoo sant nag ne yéen jullit yi julli leen ci moom, muy inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. kon loolu di ab sag bu rëy, di xéewal gu rëy ku ñu yàlla defal, mooy mu sant nu mbir ba noppi di ko defandoo ak nu doonte defin wi bokkul. malaaka yi tamit ni ki noonu, ab sag nag doonte rëy loolu. ñeenteel ba mooy muxaalafatul munaafiqiina wal kuffaar, muy wuuteeg naafiq yi ak yéefar yi. maanaam koo gis muy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne du naafiq du yéefar. juróomeel ba mooy maxwul xataaya wal awzaar, muy raxas gi muy raxas say bakkaar ba nga seet wecc, moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam dalay fóot ba doo dese tilim. juróom benneel bi mooy al awnu ala qadaai al xawaaiji wal awtaar, muy dimbale gim lay dimbale ci say aajo. boo dee bari salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom day jàppandal say mbir, say soxla, say yitte, say aajo, lépp lay jàppandal, doo am benn jafe-jafe. juróom-ñaareel bi mooy tanwiiru zaahiri wal asraar, muy leeral gi muy leeral sa bitti ak sa biir. maanaam gannaaw ba mu fóotee sa xol bi ba mu set, moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da koy duy nag ak i leer ba leer gi di feeñ ci sa jëmm ba ku la gis sopp la. juróom-ñetteel bi mooy an najaatu min daaril bawaar, muy musal gim lay musal ci sawara. kuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam du dem sawara, kenn du la mbugal tey, kenn du la mbugal ëllëg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day leeral saxaaba yi radiyallahu taala anhum lan mooy fàllasu. al muflis muy baatu arab bi
mu ne mooy jaam bi indi julli yu bari bés penc ba ak koor yu bari azaka yu bari aj màkka yu bari sarax yu bari waaye saaga woon na diw moom mi ñuy wooye almuflis saaga woon na diw jëwoon na diw dooroon na diw lekkoon na alali diw te mayu ko kenn ku ne ci ñooñu nag ñëw ne sama borom subhanahu wa taala kii de defoon na ma nangam bis sàngam ñu jël ca jëf yu baax yooyu jox ñooñu ku ñëw wax lu mel noonu ñu jox ko ba mujj jëfam yu baax yi jeex takk te am na ñu fayagut ñu jël nag jëf yu boni ñam fayagut di ko sottil ndax amatul dara lu baax lu mu faye ba loolu mujj nag tàbbal ko sawara ndax di seetu dara lu baax lu koy tàbbal àjjana waaye bokk yi kuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam du fàllasu ndax lañ koy fayee ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko jox kenn te payu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam buñ ko tegee ca balance ya lu mu fa fekk daaneel ko li ma ne kuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko mbugal tey ak ëllëg mooy kiy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi koy yëg ndax moo ne am na malaaka mu nekk ci sama xabru waxtu wu kenn jullee ci man mu ne ma diw doomi diw ak diw julli na ci yow ma dal di julli ci moom man tamit kon waxtu woo jullee ci moom sallallahu alayhi wa sallam yaa ngi jokkoog moom booy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam tamit yaa ngi jéggulu sa borom malaaka yi tamit di la jéggulul yàlla subhanahu wa taala nag moo wax ne wa ma kaana allahu li yu'addibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'addibahum wa hum yastaghfiruun yàlla du mbugal ku nekk ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla du mbugal kuy jéggulu juróom-ñeenteel bi mooy duxulu daaril qaraar muy tàbbal ajjana gila salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di tàbbal ajjana fukkeel bi mooy salaamu rahimi al ghafaar muy jàmm jim lay defal kuy def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am jàmm maanaam boo dee def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam da ngay am sérénité ak tranquillité da ngay am dalu xol am dalu xel yow mi doon déglu waxtaan wi noo ngi sàkkuwaat ci yow nga julli ci ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam donte da nga naan sallallahu ala muhammadin wassalaamu aleykum wa rahmatullah dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk da ngay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf